waaye salaamaaleykum gars yi Ousmane Sonko yéen ñëpp xam ngeen ne dafa demoon ziyaara ji sëñ Muntaxa mais est-ce que déglu ngeen kaddu yi nga xam ne sëriñ Muntaxa moom la yëkkati mais li ma ci gën a neex moom mooy ay kaddu sëriñ Bass Abdou Khadre déjà sëriñ bi recevoir na ko waxtaan ak moom xamal ko ne ko nit ñëpp la bëgg xamal ko ne ko tamit nit ñëpp la bëgg mais li ma gën a neex ci wax ji mooy waxu sëriñ Bass Abdou Khadre sëriñ Bass Abdou Khadre nee na ko sëriñ Cheikh Saliou te mu génn àdduna musuma xam ci politicien bu mu jaxasool ku dul yow mii maanaam bu jaxasoog yow ça veut dire que segg na la xam sa jub xam sa dëggu xam sa am confiance ci yow te xam ban genre nit nga mu jaxasoog yow dem na ba bu feebaroon bu masaan feebar yow boo fa ñëwee boo demee rek day wér lii la ko sëñ Bass Abdou Khadre kàddu yi dafa maa tuuse Ousmane Sonko mii kon ngeen di tëkkaleeg seen bopp kii wàllu yu la kii wàllu yu la gars yi sëñ Muntaxa nag jox na ko kaamil ak valise su yére moom sëñ naa Ousmane Sonko mu sell bi yàlla na ko yàlla defal jàmm non waxu Serigne Bass Abdou Khadre ji ku mu tuuse rek defal ma ay këri rouge président Ousmane Sonko 2029 waxu sëñ Bass Abdou Khadre ji ma ci gën a tuuse da leen di wan ne rek Sonko du moroomu kenn te li ma gën a neex ba neex ma mooy Sonko bu dee wax ñëppay noppi Sonko bu dee wax ñëppay déglu non waaye Sonko daal macha allah waaye